xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khadijatou Tandian bokkoon ci parti bi di APR ginnaaw ba mu demee woon ci société nationale bi di siège daal di leen di jébbal aku faux lettre ne leen lettre de recommandation la te président Ousmane Sonko moom moo ko defal la kookee waa DIC mujj nañ koo teg loxo pour faux et usage de faux coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Khadijatou Tandian daa nas ay pexeem ba daal di am akub rendez-vous moom ak kii di Khoureychi Thiam mi nga xam ne moom mooy directeur général bu siège bu bees bi si li ni mel nag Khadijatou Tandian daa jébbaloon Khoureychi Thiam akub lettre daal di koy wax que ne akub lettre de recommandation la bi nga xam ne daa bàyyeekoo directement ci président Ousmane Sonko te ne lettre de recommandation boobee luñ ci daal di bind moom mooy que ne Khoureychi Thiam na ko daal di tabb directrice de l'appui à l'investissement et au projet. waaye nag si li ni mel deal boobee nga xam ne Khadijatou Tandian da ko doon jéem jëmale ko ci Khoureychi Thiam deal boobee mujjut a dox ndax kookee di Khoureychi Thiam moom moo daal di signalé waa DIC que ne Khadijatou Tandian da ko doon jéem a teg deal ngir daal di infiltré wu ci société bii di siège si li ni mel nag kii di Khadijatou Tandian ginnaaw ba ko waa DIC tegee loxo ci saa si la daal di nangu lépp luñ ko doon toppee ndax ne moom moo doon jéem a teg deal kookee di Khoureychi Thiam waaye tamit yamul si li ni mel daal dinay xamal waa DIC que ne Chérif Zeynil Abidine Sy moom moo ko doon jàppale ngir ñu daal di teg deal ngir daal di infiltré wu foofee ca siège si li ni mel tamit waa DIC daal di nañuy teg loxo kookee di Chérif Zeynil Abidine Sy moom i tamit daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.